yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu rawatina yéen ñi siifur seen bii di Touba Actu officiel suñu jàngatu tey ñu bëgg koo jëmale ci parti bii di Pastef muy parti bi nga xamee ne président Ousmane Sonko moo ko jiitee muy parti boo xamee ne nag parti bu am solo la ci politique gu Sénégal parti la boo xamee ne bi mu juddoo yàggut waaye indi na lu baree bari ak soppaxndiku gu bari ci areenu politique gu Sénégal ni nga xamee ne ni lay doxee parti la boo xamee ne ay ndaw ñoo ko porté ay ndaw yoo xamee ne ndaw yu am xam-xam lan ndaw yoo xamee ne suñu waxee nga naw leen suñu jëfee nga naw leen ndaw yoo xamee ne heure bu ñu waxee da nga xamee ne ñii lii ñu wax xam-xam dëgg la xool leen ñoom ñëpp bu ñu génnee ci plateau yi nga xamee ne ci la ñu teew. du dem ci plateau mu wax fa loo xamee ne dama fay jugee ñu rusloo nit wala ñu jugee fa ñu xeeb leen heure bu ñu waxee ci li ñu wax lépp ci xam-xam bu leer xam-xam bu wóor ci leen koy teg moo tax loo gis ñi nga xamee ne amuñu dara amuñu benn lay wala amuñu benn argument boo xam ne mën nañoo jàkkaarloo ñoom li ñu mujjee mooy di leen jabolisi ak nit ñi naan ñi ay saagakat lan wala ñu naan ñi dañuy xas suñu sëriñ si wala yu mel noonu. ñoom ñooy ndaw yoo xamee ne bu jaree sax liñ lay wax ñu indi la ko dalil ab leer lu leer ci alquranul karim sax dañ koy def ku ci man ni Ngagne Demba Touré ñëpp gis nañ ko waxam heure bu dëppoo ak aaya alquranul karim da koy indi tegal la waaye nag olof day léeb ne tegale bool bu jubee ba ca kaw moo jub wala ñu ne ba ca suuf kan mooy nekk ci suuf mooy seen njiit président Ousmane Sonko. moom mi nga xamee ne moo leen jiite moom moo leen njëkk a wan yoon ndax ki nga xamee ne mooy président Ousmane Sonko jub gi gépp ci moom la tàmbalee moo tax ñi topp ci moom ñëpp dañuy jub ñi ay ndaw yoo xamee nii nag amu ci benn ndaw boo xamee ne da nga wax ne kii kat ci politique la yaakaar a dundee déedéet ndax ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi suturlawu suñ borom mi ngi lay suturaal moo xam Bassirou Diomaye Faye moo xam Birame Souleye Diop Abass Fall Ngagne Demba ñoom ñëpp rek suñ Cheikh Thioro Mbacké amu ci kenn koo xam ne da nga ne kii dafay taxawaalu wala nga ne kii kat ci politique bi la yaakaar wala politique bi lay dundee déedéet ku nekk ci ñoom yaa ngi ci loo xamee ne suñ borom mën la cay suturaal amu ci kenn koo xam ne da nga ko gis nga xeeb ko wala kenn ci koo xam ne da nga ko gis ne kii ku ñàkk fayda la déedéet ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci sa liggéey di ko def na mu waree. boo waree génn wax xam-xam wax ak sénégalais yi xam-xam bu leer a leer li tax sénégalais yi jox leen bopp ñoo ko xam ndax ay ndaw lan yoo xamee ne doxuñ ci benn ñàkk fayda ay ndaw lan yoo xamee ne xam-xam lan feese dell. Pastef nag parti la boo xamee ne ni ni doxee dañ koo xam ndax ñoom dañoo xam heure xeex xam heure waxtaan xam heure bi nga xamee ne heure bu jotee lu nekk lañ cey def rek dañ koy def. te lépp nag dañ koy teg ci dëgg ak ci xam-xam lu leen nit ñi jabolise taxul ku wéet te wax te yàlla rek tax da nga xamee ne ñii indi nañ fi politique boo xamee ne nii politique bu bees taq la te lépp ci xam-xam lañ ko teg ak ci ay règlement ak lu jëmale réew mi kanam ak ay bànqaas yoo xamee ne ni bànqaas yu dëgër la bànqaas yu wóor a wóor kon nag jot na ñun ñi nga xamee ne ñooy ndaw yi Sénégal ñun ñëpp ñu gën a adhéré wu ci parti bii di parti Pastef gën leen a jàppale ba ñu jot ci réew mi ndax buñ ci jotee danañ ko defar ndax am réew ay ndaw ñoo koy defar ndax l'islam sax ba muy commencé ay ndaw ñoo ko porté moo tax tey fii mu àgg nii mu mën faa yegg kon nag parti bii di Pastef ñun ñëpp am nañ ci yaakaar ndax ñi ko porté dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo sawar ndaw yoo xam ne nii ay ndaw yu fees dell lan ak xam-xam jërë ngeen